jamono ji ñu tollu ni nak am wër jafé na lool sénégalais yi bari seen bop ëbu ndax jambatuk fébar yu sew sewaan waye nak déglu leen bu baax ma jox leen xibaar bu neex pharmacie al maktoum indi na leen ay solution yu gaaw yombu ta am sécurité képp ko am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rouge say tank di xar gaawal gaaw jokko ak pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum mu ngi ci diwanu grand yoff yow dal demal rek jël sa garab solution fi le fekk baax yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe sonal la lool ba di fa da ngay jaxlé fexel le tout ba jokko pharmacie al maktoum amna ño xamné nak seen biir da fay joy di yuxlu metti ba dañuy jaxlé fexel gaaw ba jot ci garabu pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum faiblesse sexuelle mo ci gaaw manam niw katan mom boko defé ba jot ci garabu pharmacie al maktoum di nga xamné fi moy la solution yeen ñi nekk ci biir réew mi ak biti réew soxla ci garabu pharmacie al maktoum gaaw len gaaw ngeen woté ci 77 604 07 71 77 604 07 71 pharmacie al maktoum mu ngi ci diwanu grand yoff te li ci gëna neex nak mo di pharmacie al maktoum dañ leen indil ay savon yu bes tak lepp ngir xex ndoxum city defar sa tay bamuy nes nesi kon nak gaw len contacté pharmacie al maktoum ndax de kat wet gu yaram baxna ci domi adama yarama pharmacie al maktoum.